jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi nga xam ni yéen a ngi ànd ak ñun fii si 2STV TV ànd bi ñu ngi koy rafetlu di ci am mbégte di feddali suñu kóllëre ak yéen di sàkku ci yéen yi nga xam ni gan ngeen fii si chaîne bi ngeen abonné mooy tax dara du leen raw si liggéey bi. nuy am mbégte delsi ci seen émission jotaayu askan wi tey ñu tànnati kenn ci askan wi fas yéene daal di amal ak moom waxtaan wu yaatu mi ngi wuyoo ci turu Mandoumbe Diop moom ngeen daal di jàkkaar loolu nii di kenn ci patriote yi. di ko xam nag Ousmane Sonko amul lu mu ko jaaralul moom nag mi ngi amal xeexam si mim réew di Sénégal mi ngi féete fële ca Daaru Musi sunu gan Mandoumbe Diop salaamaaleykum. asalaamaaleykum sëñ Mamori ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. di ziare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ndeye TV. internet yi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare. di ziare aussi mbokki patriote yëpp maa ngi leen di ziare bu baax. rawatina patriote yi nga xamante si ni ñoo féete fële ci Daaru Moxti ñu bokk combat bi. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo may accompagner ñëpp. rawatina Cheikh mi nga xam ne moom laa àndal tey ñu ñëw fii. yàlla dogal tamit aussi ngeen bokk benn commune. ñu ngi koy siyaare bu baax. jërëjëf Cheikh waaw ñu ngi koy nuyu bu baax ñoo bokk benn commune muy fële sa commune bu Ngandiouf di commune boo xam ne tamit faaw ñu daal di koy waxtaanee xam naa ci émission yi si kanam si kàttanu borom bi jërëjëf Mandoumbe nuyoo bi am na solo lool. Daaru Musi dëkk la boo xam ni mi ngi ci xolu Sénégal waaye dëkk bu am taarix tamit lool. lan nga ñu xamal ci dëkk boobu. waaw jërëjëf sëñ Mamori. Daaru Moxti dafa nekk dëkk boo xam ne day dëkk bu am solo. ndax suñ nee Daaru Moxti mooy deuxième capitale de mouridisme. borom Daaru sanc ko. ci 1912. ci ndigalu Serigne Touba. kon ku ne xam ne kon Daaru Musi dëkk la boo xam ne bu yàgg la. dëkk la boo xam ne it ci ndigal lañ ko sanc. dëkk la boo xam ne it wax dëgg yàlla. ci ndigal lay dox aussi. loolu daal la ñu mën a wax ci daaru. dëgg la mu nekk lu am solo daaru googu nag danañ ci ñëw bu baax a baax ndax ci lii nga ñu ci jot a indil wala na ni daaru moo war a nekk ci ginnaaw. ca kanam la war a nekk. dinañ xam ba xam nag waxtu yi daaru gi ca kanam wala daaru. fan la taxawee daal ci yokkute ci mim réew di Sénégal bala ñu ciy dikk Mandoumbe yaa ngi woon ci élection législative yi doon nga ko dund bu baax a baax noo ko gisee. waaw jërëjëf sëñ Mamori. élection législative yi. doon nañ ko dundin woo xam ne dund wu am solo. ndax ñun politique liñ ci gëm moom mooy. suñ ñu woowee ci wàllum ñu war a dem ci campagne. li ñu gëm moom mooy wàcc ci suñu base. mooy fi ñu dëkk. fa lañ ko doon dundee. nekkoon ci nit ñi di wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi. di wax ak ñoom ci 13e législative bi ñu jógee nga xam ne ci assemblée yi gën a bon ci lañ génne bii jàll. ñu demoon nag doon ci yee suñu papa yi ak suñu yaay yi. nekkoon ci yu mel noonu daal lañ nekkoon ci législative yi nga xam ne ci lañ nekkoon. Yewwi Wallu ñooñu ko taxawaloon ci dëkk boobu. ñan nga àndaloon ci liggéey boobu yow yaa ne ci kanam wala dafa am ku nekk ci kanam te nga bokk ci ndaw yi nekkoon ci ginnaaw bi ñu ko jàppale. waaw jërëjëf sëñ Mamori. ñun daaru sax bi ñu dalee xam xëy na yàgg na lool. waaye soobu ci politique dëggantaan nag di ko defee ci biir daaru. ci législative yi lañ njëkk a wàcc ci terrain bi. loolu nag dafa am suñu ay mag yoo xam ne ñoom ñoo fa jiitu woon. nekkoon di taxawaay boobu. mu mel ne le docteur Cheikhouna Beye nekk coordinateur Pastef. moom àndoon nañ moom ci liggéey bi mu jiitamu ci liggéey bi. ak le professeur Thierno Mbaye nekkoon deuxième ci élection locale yii ñu jógee. ci Daaru Moxti. yàlla dogal le président Ousmane Sonko. woo ko ci liggéey bi pour mu ànd ak moom ci parti mu fekk si ko. ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi. ak mboolem waa CPS bu Daaru Moxti ñun ñëpp ñu mànkoo ñun daal ñoo nekkoon ci terrain bi liggéey waaw. yéen a ngi doon jàkkaarloog ñu naqaree jàkkaarlool muy maire bu dëkk ba kan la maire ba. maire ba de moom yàlla daa dogal moom daa amul bayre daa siiw. Modou Diagne Madiop Bitèye maanaam maire ba Madiop Bitèye la tudd. waaye maanaam dafa nekk koo xam ne daa daw bootu maanaam dafa langaamu ci kaw Modou Diagne Fada mu làq ko. mu làq ko kon ñaari ponkal la ñuy joxante loxo. ëpp na ñaar bu ma la doon limal Daaru Moxti ña koy politique. kay kon nag Mandoumbe neexul ba neexul waaye mbiree yombul woon.
noonu nekkul woon loo xam ne lu jafe la aussi parce que ci kaw nii rek da nga jàpp ne ay ponkal dëggantaan lan waaye bi ñu demee ñoom ba ci suuf xam nañ ne duñ dara dañ doon naxante. loolu dinañ ci gën a dikki tuuti ma numbe waaye da nga ànd ak koo xam ne muy Ousmane Sonko dama bëgg ñu xuus ci mbiram léegi ci patriote yi nga bokk. nee nañu de Ousmane Sonko moom taxawaay bi mu am ci politique ak lii muy wax moom. maanaam Ousmane Sonko moom nitu fitna dëgg la te nit la koo xam tamit maanaam li muy wax daal nekkul lu am loolu nag ñi mag ci politique ak ndaw ñi nga xam ne mag ñooyu naan nañ seen yuur ci wàllu politique ñoo koy wax yow loo gisee loolu. da nga koy dëgg la wala da nga koy weddi. dama koy weddi bu baax a baax a baax. ndax man président Ousmane Sonko mi ma gis te xam ko aussi. mooy moom man gisuma ku mel ne moom ci réew mi ci ak baax. waaw ndax président Ousmane Sonko moom li mu woote. loolu la sëriñ si doon woote. loolu la ñu baax ñëpp doon woote. muy lan muy ak njub. buñ la dénkee alali réew mi nga bañ koo sàcc. suñ la dénkee loo xam ne ñëpp a ko bokk. ku nekk lay ci sa àq ak sa yelleef nga jox ko loolu la woote. wootewul leneen. ñi nga xamante si nii nag ñooy wax ay nitu fitna laak xeet yu demee noonu mooy ñi nga xamante si nii ay luubal lañ bëgg a nekk ci réew mi. te ñooñu xam nañ ne. seeni mbir moom jeex na seen carrière jeex na. léegi nag ñu ne bu ñu dem nan ko jabalise ba moom du falu ba moom du falu mais nag loolu man dinaa ci lancer benn message boo xam ne danañ ko dégg muy de tànk ak tànk bi nga xamante si nii moom lañ joxante ak président Ousmane Sonko ba pale loolu képp koo xam ne da ngay noyyi wala ngay tisli loolu moom mënul si dara dinañ ci àgg ndax réew mi dañ koo bokk te ci démocratie lay dox te ci ay carte lañ koy joxee insha allah beneen bi ci topp may ma rek sëñ Mori beneen bi ci topp moom mooy li nga xam ne ñu ngi koy def dañ ko jàpp ak yooyu tiituñu ko parce que xam nañ ne fi ñu jëm ñeme nañ ko beneen bi ci topp moom mooy téeméeri Ousmane Sonko ne leen leer na mi ngi fii ci réew mi di dox. Mandoumbe président Macky Sall nee nañ jot nañu ni soccet maanaam gën naa doole gendarmerie ak police ngir maanaam ku yëngu mooy loolu. waaw loolu de moom est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel ci loolu tamit. loolu ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax parce que gendarmerie yi ak police yi ak militaires yi nekkaluñ ko fi moom nekkaluñ fi waa APR. waaw askan wi lañ fi nekk. dañ koo bokk ñun ñëpp te buñ demee ba ci cëppaandaw ga ñu xam ne dañ koo bokk. maanaam loolu moom tiituñu ci. ragaluñ ci parce que xam na ne ñooñu ay nit yoon lañ. te dinañ xool da wax léegi nii Ousmane Sonko la mag ñi baax ñi fi nekkoon nu woote la nuy woote lay woote moom ci loolu la nekk. waaw ba pare dafa am ñuy wax ne moom njub googu nga wax. ni moom jub nee nañ Ousmane Sonko moom du ko jub moom bay woote njub. waaw loolu ñi koy wax. maanaam dañ koy wax nii rek di sànni. waaye ay rajo ki télévision ba ci ay journaux yooyu ñi ngi xëy di wax ci Ousmane Sonko. ñooñu ñëpp ay rajo tappalekat lan ak ay journal yi tappalekat. ñoom ñooy wax loolu waaye duñ indi benn firnde di ko teg ci taabal ji lu dul xëy di mbër yi di wax. waaye duñ indi benn firnde. président Ousmane Sonko nag ak ñim àndal lépp loo xam ne dañ koy wax ak yow jalu muus lay doon. dañ koy indi tegal la ko ci taabal ji nga koy gis. waaye xam nga di wax naan nitu fitna la moo def lii moo def laag. loolu amul njariñ li am solo moom mooy def na 15 ans impôt et domaine ñu wane ne lii la fa jële ndax yoroon na alali réew mi waaye mënuñu koo wane. la ca des nag di vie privée loolu moom la engagé loolu ñun suñu yoon nekku ci. li nu ko toppee nun moom mooy njub gi nga xam ne ci lañu woo ñun ci loolu lañ ko toppe ci loolu lañ ko fas yéene wuyu ci loolu lañ fas yéene ànd ak moom tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba àgg fa nu jëm ndax loolu mooy njariñu réew mi. Ousmane Sonko dañu teg tuuma bu doy waar ci kawam mooy ndaw si di Adji Sarr dafa am lu mu séq ak moom loolu coowal viol juddu ci mim réew ñu ni dañ koy jàpp ngir loolu askan wi ni du ci dal ci patriote yi nga bokk ci ñi doon wax loolu ci nga bokk. mu nekkoon jàkkaarloo bu tar ay bakkar yu bëri rot ci alal bu bëri yàqu ci am ñu ci jëre ab laago ci lu ni mel ni bu jom doon am ci ñi jiite réew mi ñu wax ni kon jom dugg na leen bu nekkoon ci ñoom deltu nañu ginnaaw ci mbirum Ousmane Sonko waaye dafa mel ni tey la ñu gën a dox ay jéego ndax ba fii ñuy toogee di wax am na ñu nekk ci kaso bi ñu leen di tuumaal lu jëm ci wàllum rebelle wala maanaam force spéciale noonu lañ leen tuddee mel ni kon ñoom ñu ngi gën a dox ay jéego jëm ci kanam te am ay bakkan yu rot ñu wéy di mitital ay doomu réew mi loolu boo gisee ñu jiite am réew di ko def doomu réew mi moom yow lu mu lay jox. waaw loolu day moom aw mettit la ñuy jox bu baax a baax ndax lu mel ne xeetu dossier boobu nga tudd. man duma ci sori. man li ci am solo. moom mooy mbir mi tàmbali na jóg nañu. woo nañ Ousmane Sonko ma dem buntu këram. man ci loolu laa nekk. li ci yemoon nga bokk.
damay dem buntu këram fu ñu wootee marché ci ña fay jiitu ci te tey bu ñu jógaatoon ngir xoqatal kii di Ousmane Sonko ci ñuy jiituwaat buntu këram ci ñuy jiituwaat ci laa bokk parce que dafa am loo xam ne projet bi daf koo wax daf ne projet bi dem kaso moo ci gën a ndaw te loolu sóoraale naan ko tey rek tontu naa ci loolu benn message man su mars amee sama waajur daf may woo wala mu envoyé ma message loolu nag damay dolli di sant yàlla ndax keroog ba ma déggee ne président Ousmane Sonko nee na ya waajuram toll na ca Casamance ne ko tee ngaa ñibbi si Casamance waaw wax na ko de sama yaram dafa daw ndax man mii sama waajur daf may woo ma lànk bañ ko wuyu kon loolu dafa wan ne ñun kin àndal gor la te force yooyu nga wax léegi ñun waa Daaru Muxti da ci am doom Pape Mamadou Seck mi ngi ci kaso bi mi ngi ci kaso bi moom lañ doon wax daa daw ak daa dee Daaru Muxti la dëkk ñu xam këram xam ndeyam xam baayam xam ne kooku nit ku wayaf la nit ku baax koo xam ne du rey sax melantaan ñun loolu lan mën a seede ci moom mu nekk doomi Daaru Muxti ñuy demandé ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee loolu la ñuy ñaan ñu bàyyi ko waaw parce que Pape Mamadou Seck du nitu fitna ñun loolu dañ koy wax ñu ko téye waaw kay incha allah te am na yaakaar ne dinañ ko dégg nii Pape Mamadou Seck nitu jàmm la nit bu dal la nit la boo xam ni melentaan sax du ko rey loolu nag yéen mën ne mënu ko passé Yewwi Wallu day am nañu lu toll ci 80 députés. waaw Samba Abidjan nag nee na moom moo yenu ndam li ak 82 Pape Diop dem na fàq na fekki ko. mu nekkit la leen lu doy waar lu métti ci géopolitique bi. loo xam ne bokk na ci li métti ndaw ñi. ay mag yoo xam ne dañ leen jàppe woon ay modèle waaye seen i doxalin seen i waxin wane ni duñ modèle. Pape Diop de jox na Macky Sall majorité fële ci pencum ndaw réew ma. waaye bëggoon naa nga wax ma de Yewwi Wallu lu fa Ousmane Sonko tekki ci biir campagne yi ba ci ndam li am nii ndax moom dara la ci. waaw président Ousmane Sonko de suñ borom moom daf koo dimbali goo xamante si nii fi mu ne nii ci politique gu Sénégal bii ñuy wax képp koo xamante si nii ndaw nga te gëm sa bopp man li ma lay ñaan mooy nga ñëw ci ginnaaw président Ousmane Sonko parce que nit la koo xamante si nii soo àndeek moom am nga 1000 chance pour jot di ngay wuti waaye soo ko jotee ba pare di nga ko téye ndax xam nga ne boo ca jalgatee moom mooy njëkk a dal sa kaw beneen bi ci topp Yewwi Wallu googu président Ousmane Sonko bu keneen bu kenn naxante président Ousmane Sonko mooy Yewwi Wallu li ñu am pourtant dafa am ñu ngi ko seqan ñu borom mbooloo ñoo xam ne tamit du ñu ndaw ci politique bi waaw du ndaw ci politique waaye suñu borom mooy Yewwi Wallu moom mooy Yewwi Wallu parce que sëñ président Ousmane Sonko mooy Sénégal mooy Sénégal président Ousmane Sonko fi mu ne nii. yow pour yow Ousmane Sonko bi ni campagne mbooloo mi fàqoon topp ko Ousmane Sonko rek moo tax ñu topp. moo tax ñu dem keneen ku demaloon sa bopp kenn du ñëw man du ma politigal kenn man Ousmane Sonko dong laay politique Ousmane Sonko rek. moo tax ma tëj sama place 21 jours dem Daaru. macha allah kenn dama koo mas a jar. kon daal Ousmane Sonko daal moom mooy Yewwi Wallu moom. mooy Yewwi Wallu. loolu mooy li nga xam ne moo am beneen bi nga wax ci sëñ boobu Diop dem nga xam ne ñoo bokk. waaw kooku mu bëggoon naa nga jox man keroog bi mu demee man dama rus. parce que wax dëgg yàlla ñun njóobee ni li ñu mas a xamuñu loolu mooy ak mbañ rek lañ ñu mas a xam. Pape di daan bañ nee nañ. ay kàddu démbam da koo dab. man seetaan naa ay vidéo yoo xam ne man dama rus. waaw vaar na boppam kay. vaar na boppam maanaam fi mu ne nii ànd ak Macky Sall xaru la. yow li expliqué loolu maanaam Pape yu lu mu def yow boo ko doon lan ngay wax ne moo waral loolu. li ko def daal mooy carrière politique bu jeex maanaam Macky Sall moom dama koy sant ci genn côté. ndax gëm naa ne dina dem. waaye suy dem. màggati politiciens yi bon ci réew mi yëpp. waaw defe naa yëpp de wan nañu ko. ñoom ñëpp danañ demaale loolu moom réussir na ko. waaw gis nañ fi idée pour Pape li ci gën a yéeme sax jox na aw lay de lay wi moom nee na réew mi tax de. lay wi ñoom ñëpp a ko bokk. idée da joxe woon aw lay waaye moom it ba tey de dara. ma ne. Pape moom. boo bëggee dégg-dëgg. président Sénat. président assemblée nationale. waaw wallaay ndeysaan lu ne tekki na ko ci réew mi tekki fi lu ne. nga dem a dem ba yow Pape Djibril Fall moo la raw. waaw moo ko raw de. plus fort reste nga jàll. daaw bëri woon na député mais ren benn la yor. loolu day wane ni kon wax dëgg yàlla nguur gu du yàlla day kooku amaluñu benn njariñ. bu ñëwoon Yewwi ak Wallu sax man duma ci d'accord. parce que ensemble 13e législature bii ñu jóge ci la bokkoon waaye sénégalais yu bëri xamuñ ne bokkoon na ci. ndax absent. mës demul ensemble taxawu fa lu dul bu weer dee ñu dugalal ko salaire am képp la fa nekke woon. kon kooku bu nee dem na ensemble sénégalais yi ko wateel sax xamuñ lu tax
ban projet la leen jaay ban wateel ko. man damaa jàpp ne daa am kum waa bunt bi mu nuróoleel aw fooy. man foofu laa sukkandiku ne ci la jaay ba amul député dañoo xaw a nuróo waaye député bunt bi la yor. Pape Diop. Pape Diop def lu doy waar moom lay doon yëkki ay kàddu noonu moom Mandoumbe Diop moom la ñuy wéy di àndal ci jotaayu askan wi mu nekk nag ab waxtaan bu am solo. ngir wéy di ko topp fii si 2NC TV. Mandoumbe ñu dugg daaru nag. waaw da nga ñu xamal ci tënk rek fan mooy daaru fan la daaru nekk waaye daaru tamit mooy ban dëkk ci réewum Sénégal wax nga ñu ko léegi. daaru mu ngi ci kanam wala daaru gis nga ni daal dawul day raam wala dafa taxaw guddi yi ñu toll nii. daaru moom sëñ Mori boo bëggee léegi dëgg nekkul ci kanam ci ginnaaw la nekk. déedéet waay. waaw ci wàllum li nga xamante si ni moo fa war a am parce que daaru loolu lu ko war a dafa nekk dëkk boo xam ne mooy deuxième capitale de mouridisme. waaw dëgg la ba pare ay autorités yu bëri jaar fa. ci jamonoy Ablaye Wade amoon na ñaari ministre muy Thierno Lo ak mu Diagne Fada. liggéey nañ ci dëkk ba demoon. dara liggéeyuñ ko. déedéet waay. dara laa la wax ba dara booloo jeex. boo fa demoon ñoom. boobu ba léegi mënunoo teg dara seen baaraam ne lii ñoo ko fa def. pourtant daaroo leen jox doole nag ba ñu mën a nekk ministre yu ñu nekk noonu de. ba leen ndax kon dañoo yéeg nekkal fa seen bopp. seen bopp lan fa masa nekkal. boo gisee ni waa daaru di réagir nga xam ne seen bopp lañ fa masa nekkal mooy maanaam daaru. ay route nationale la fa jaar. ak turu daaru li nga koy dégg lépp ay route nationale képp a fa jaar waaye amul benn tali bu dugg. daaru sécurité ba nu ma def. amul sécurité. daaru amul sécurité xar yoo fay yeew ñu yeewi ko. déedéet waay. d'ailleurs sax commandant bi fa nekk nii. muy commandant Mbaye. maa ngi koy félicité. moom bi mu fa ñëwee ba léegi. wax dëgg yàlla mi ngi góorgóorlu ci loolu. waaye man mi di wax dëgg yàlla suñu kër yaatu na lool. waaye am xar de ñemewu ko jënd di ko yeew. yéeme de kaaraange dafa am solo lool ndax maanaam nit ki bu fekkee dafay liggéey te mu wóor ni ko lii mu xëy di ko liggéey bu ngoon jotee mën nañ ko funqal ci ay loxoom wala mu wóor ni ko bu yeew juróom mën nañ ko yeewi wala mu wóor ni ko taj moom mii kat même bu tabaxee bërëb boo xam ne def na fa dara lu mën a yëngatoo mën nañ ko dajji. yooyu day daal di nekk lu bokk ci delloo gannaaw ab dëkk moo tax mu juñu ko ci wàllu sécurité boobu. waaye Mandoumbe dina xaw a jafe nag maanaam ñu sukkandiku lool ci maanaam ñoom seen ministre yooyu ci nguuru Abdoulaye Wade defuñu fa dara. ndax maanaam daaru dañu ànd ak ñoom àndateeg ñoom joxati leen ni leen dem leen ñu yéen lañ yabal nit na boo ko yónnee mu dem la nga ko yónnee indilu la ko. léegi nu mu ñëwaatee da laaj nga di ko jox loolu lu waral loolu ko. waaw loolu de moom problème la woon moom. parce que ñun boobu engagé wuñ woon ci politique. dañoo bàyyi woon nit ñi ñuy doxi seen sago. ndaxte ñoom dañoo yàgg a naxaate. ndax système naxaate bi ñu jël. mooy boo leen falee ay ministre wala dara. ñu jël ay quelques personnes. dugal leen ci ay bërëb. maanaam te ñooñu dañ leen di politique. ay mag la ñuy doon wala ay ndaw la ñuy doon. léeg-léeg ay ndaw la ñuy jël. yoo xamante si nii daanaka. danoo desee xam seen bopp. ndax gis nga ndaw bu fekkente ne li ngay am da nga koo yaakaar ci ab politicien mooy waral ngay topp ab politicien soo gisee ñun ñu am indépendance di wax mooy suñ biir yi dërëmu politique da cee mësta dugg te loolu ku ñu jox kaamil ñu waat ko da nga ànd ak ku ne wax Ousmane Sonko te nee na dafa set di wax li mu wax loo xam ne bu ko waxee sax ñu bëri ci réew mi dañuy tiit ni waa kii li mu wax nii ba ko fi Mamadou Diadé wax am na lu ko ci dal ba ko fi ñoom Omar Blondin Diop doon wax am na lu leen ci dal bi ko Thomas Sankara day wax fële ca Burkina Faso am na lu ko ci dal Ousmane di wax loolu ni mu am na si sañ-sañ parce que biiram li mu ci def da koo xam li mu dundee li mu dundee la njabootam fi mu dëkk daf ko xam dafa leer ko ànd ak ku mel noonu nag da ngay jub kon Mandoumbe moom discours bi Ousmane Sonko di wax ci réew mi mën na ko wax ci daaru mën naa ko wax ci daaru de parce que mësuma taxaw ci benn politicien ya fa nekk sax xamuñu ma ñoom ci ay vidéo rek lañ may gis xëy na mais nekkuñu ay nit yoo xam ne ñu ma xam lañ Fada Diagne sunu kër yi so réewuñ woy juróom bu góor sama jàkkay papa la doon jullee ba ñu génnee àdduna mais man bokkuma ci ñuy taxaw buntu kër Fada sama ay wayjur wala sama ay mbokk aussi bokku yow bañkat nga parce que moom dafa jàpp ne dafa parce que bu dara xewee ay diggi saaki sobleeg diggi saakoy pomme de terre ñu jël ko di ko sarax yenn maire yeeg yenn paay yi ñu dajaloo ci buntu këram dafa defe ne loolu mooy politique te loolu du politique politique bu ñu la joxee ay poste de responsabilité da nga ciy jéem a jariñ sa askan nga fexee def dara loo xamante si nii ci dëkk bi bu ëllëgee soo retraité ci politique ñu mën la koy xoolee bu ëllëgee say njaboot buñ fi rombee ñu mën a xam ne lii seen baay moo ko fa defoon mais politiciens ya nga xamante si nii ñoo nekk daaru di yu mag yooyu boobu woy amuñu ko
te gëm naa ne dootuñ ko am parce que jeexal nañ. wane na ni jeexal nañ parce que ñoom ay mag lañu léegi te takk nañu ay ndombo tànk yu kawe ci wàllu politique te ba léegi nee nga ñoom daal defuñu dara ci dëkk ba. loolu tamit dara laa la wax defu ko fa. Sonacos gi mu jiite xanaa mu jël fa nit Sonacos muy yanu ay saako. non loolu mu jëmalu kanam ab dëkk moom dëgg yàlla moom loolu mu jëmalu kanam ab dëkk seen bopp lañ fa nekkal. ndam lu rëy ngeen am ci élection législative yi. bàcc yi moom fu ñu toll di ko dégg moom. maanaam yéen loolu seen secret dëgg nag. ñun suñ secret daal moo doon. naxa yi nga xamante ni jëloon na ko di ko def sunu maam yi ak sunu papa yi. ñun dañoo wàcc. def porte à porte di ko expliquer nit ñi. parce que dafa am ay jamono mu ne woon waa daaru ay ginaar lan. kan ma ko. moom Fada. ndox akus pepp rek. léegi nag bi ñu demee ñun loolu lañu expliquer sunu papa yi ak sunu yaay yi. xamal leen ne ñun ki nu àndal dafa indi dëgg. te dëgg bu ko nit indee. dañoo war a dox ci dëgg googu. bi ci topp président Ousmane Sonko Daaru Muxti la yaakaar. ginnaaw Ziguinchor gi mi dem. li muy dem daaru dem ko beneen dëkk parce que sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady fa la dëkk. li yaakaaram ku nekk gis li mu defoon ci coow lii fi amoon ak leneen ak leneen. kon dëkk bu ne président Ousmane Sonko am na droit perte ko mais amul droit perte Daaru Muxti. d'ailleurs sax dégg naa wax na ko gars yi nee na bi ñu joxe résultat yi. ñaari résultat dafa bokkoon ci yi mu doon déglu. nee na benn bi mooy Daaru Muxti. kon am na fu mu ñu teg. te bi élection yi jàlleeg léegi dem na fa. am na fu mu leen dem na fa keroog altine suuru tam xarit mi ngi woon daaru. te ba muy ñëw daaru boobu politique agul. te c'est la première fois mu fay doog a gagné. te gaa yooyu nekk daaru mu si samp seen ndënd. ay gone yu ndaw. ñoo leen làpp yoo xam ne mësuñ koo gis. parce que Daaru Muxti dañ fa indi politique boo xam ne bu bees takk la. mooy tappale ya nga xamante si nii moo amoon ci biir Daaru Muxti. nun dañ koy def ay vidéo di ko def ci internet bi. waaw loolu bokk na ci li ma bëgg nga bàyyiloo ci xel mbokk yi. ndax am na ñoo xam ne maanaam bëgg nañu xeex mais nan la ñuy xeex xamaguñ ko mais ku gis ni résultat bi ngeen am foofu ca Daaru Muxti. dañuy xam ni yéen xam ngeen yoon wi. yoon wi gën ko xamal mbokk yi mooy lan. nan la ñuy waxee ak mbokk yi ba yee leen ci nelaw yi ñu nekk ba ku doon dund seeni nelaw nga dem fori ndax askan wi yeewu nañ nan la ñuy def tey ba wane jafe-jafe yi nga xam ni maanaam du ñu ne lu ñuy jeex mais lu ñuy teg loxo lay doon mën na mbéy wax ci ak askan wi. waaw xam nga maanaam li ngay def nii dafa am solo. dafa nekk loo xamante si nii. dan na ko doon xeebe. naan candidat réseaux sociaux. waaw. ñu nekk ci rek réseaux sociaux yooyu. ñoo am 15% ci présidentiel. réseaux sociaux yooyu. ñoo jël mairie yu bëri. ci local 2022. réseaux sociaux yooyu. ñoo def ñu bëri ay député. dëgg la réseaux sociaux yooyu. moo waral suma classe gi jotiwuñ ca télé yu ngand yaa ngand. non télé yu ngand yaa ngand yooyu force ñu ngi ñuy seetaan. dafa am ku ma dégg muy wax ne ñu yaakaar naa Papa Alé Niang lu mu ko wax bu yàggul. mu ne ñoom bu fekkoon ne ñu weer tax ñu xam Ousmane Sonko kenn du xam Ousmane Sonko. kenn du leen xam kenn du. parce que dama ko wax sama gars yi ma ne leen Ousmane Sonko amul benn homme d'affaires wala benn homme politique wala benn ponkal bu sañ a taxaw ne maa ko defar. te ñun sañ ñun taxaw ne ñoo ko defar. dëgg la parce que joxe nañ suñ deret ci moom joxe nañ suñ ñaq ci moom. defal nañ ko loo xam ne mosuñu koo defal benn politique. parce que dañoo xam ne moom dafa indi dëgg. te xam nañ ne du workat. te lii ñu koy defal nii soxlawuñ ci dara. lu dul mu jël réew mi teg ko ci ak njub. man du mbé dong lañ soxla ay ponkal ci politique nekk ci daaru nga xëy rek yor sa téléphone. di filmer rek di wane. di wane yoo xam ni ñun ñi ñëpp man xaw ma koon ci daaru wax dëgg yàlla. maag ñu bare bari. lu tax nga xëy jël doxalin boobu noonu di ko doxal te ak jàppoon ni yow fi mu nii Modou Diagne Fada ak seen mère boobu mer nañu la trop yow xam naa moom loolu di nga ci bàyyi xel. waaw moom day li tax ñuy def loolu. maanaam li dal ñu bëri dugal leen ci politique ñun moom ci dugal. wallaahi lazim bu fekkoon Fada jaar na fi mu war a jaar ñun tal nañ leneen lu dugg ci ay politique. parce que xam nga bokk ci ab dëkk. wala am réew. ngay gis ne ñu ngi doxal. te yow ñuy doxal yow li ñuy doxal dara jaaru ci yoon. xam nga loolu doo mën a toog di ko seetaan. waaw loolu si da ngay xool ci léegi yow nag nit ki bi la yàlla bindee ba pare. daf laa defal am xel. léegi yow nag yaa xool loolu yow ci yan méthode nga mën a jaar pour xeex loolu. am na ñoo xam ne dañuy neexal ay nit pour ñu bañ a wateel Fada Diagne. am na ñoo xam ne si dañuy dem di campagne. man nag dama gis ne sama téléphone bii. war naa cee mën a liggéeyal Daaru Muxti. parce que su ma demee fenn.
wane fa la bon wan ko ñu gaaw defar ko parce que am naa ci yu bëree bëri yoo xam ne ci biir élection maanaam yenn saa yi nga am yoo wane gars yi profité dem defari loolu toog naa def naa ay vidéo ba pare benn sëriñ daara wooma ne ma ñetti fan a ngi nii yor naa lu ma téeméeri dongo awma ndox mun naan awma ndox mun sangoo damaa bëgg nga ñëw defal ma vidéo ba ma defee vidéo bu mu xëyee la ma woone ma robinet yi xelli na ma ne ko loolu da yàlla xëy na day tombé rek mais man Ndoumbe loolu am na solo loolu moo wax dëgg yàlla waroo ko bàyyi mais tamit jeunes yi war nañ la roy ci loolu tamit bu baax parce que jeunes yi ñu bëri ñu ngi dugg ci loolu parce que li ma leen wax moom mooy combat bi bu leen kenn xoqutal léeg la nga defu vidéo sa mag wala sa yaay di la woo naa la nangam daa amagutum xel yeewoogut ci yow waaye bis bu demee ba xam li ngay xeex dana xam ne yow yaa tege ci dëgg ñun suñu ay waajur dañoo dem a dem ba fi mu ne nii bari na waajur yoo xam ne ñoo ni woo nekk bitim réew ak lépp naan ñoo ngi sa ginnaaw parce que combat bi ñoo ko waroon a def ma dugg amoon na lu leen ci lu jafe nag mbaa xam nga ko xam naa ko déggoo li ma la wax xam nga la dem kaso moo gën a ndaw parce que ñi nga ci jàkkaarloo nii waaw yërmande moom amuñu ci dara moom loolu moom kay bu mu leer waaw léegi nag xam nga problème bi ñee am moom mooy yërmande amuñu ci dara waaye buñ fi ñëwee fekk fi ñu leen gën a ñàkk yërmande ma Ndoumbe Macky Sall dundal na Sénégal nga yaakaar Macky Sall dundalu dara Sénégal day dundee Sénégal déet waay pour gars yi ne am na bilan de amul bilan xam nga lu tax amul bilan Sénégal li ñu jàpp bilan ak bilan moo bokkul lan lañ ko jël ab stade tabax mu ne ñu mu taxaw ci kaw jël ab terre def ci kaw te yow bu tawee wala mu lay rek dëkk bi yépp di inondé loolu mooy bilan moom mooy dangay dem defar foo xamante ni bu tawee ndox mi dafay mën a jaar di dem su paree nga doog a indi yeneen fexe ba bañ a may nit ñi jën mais nga jàngale nu ñuy nappee nga xam dañuy liggéey di am mais bala ngaa njogone ko koy da ngay añ ba pare mais Macky Sall li mu bëgg mooy di njogone ko te doo añ loolu nax sa bopp la pourtant man li ma jaaxal am na ñoo xam ne nee nañ Macky Sall de maanaam 2024 sax dafa war a toogaat ci réew mi liggéey parce que moom fi mu teg tànkam baax na de ñooñu moom kon ay lan la loolu mooy ñi nga xamante si nii maanaam seen intérêt personnel moom moo leen ñor wala mooy ñi nga xam ne yow bokk ñoom xalaat ne li xalaat baax na mooy ñi nga xam ne seen bopp baaxul loolu bëgg wax waaw mooy ñi nga xam ne seen bopp baaxul loolu amul ay bokk xalaat ak ñàkk bokk xalaat loolu maanaam ku sa bopp baaxul dong moo koy wax Macky Sall ñaari fan ëpp na ci moom ci réew mi ndax lan daa yàq réew mi dafa yàq réew mi te man jàpp naa ne bu demee réew mi dox am na ku ma doon dégg da muy wax naan Macky Sall maanaam li nga xam ne moo di wor ak wax lu dul dëgg te kàddu baat ba dëgg mooy fen waaw ak maanaam sàcc ak yooyu moom daf ko dooleel da nga dëggal loolu dama ko dëggal bu baax a baax a baax ban firnde nga ci am man Ndoumbe nag ban firnde moom mooy sàcc moom gis nga li fi am ñun épinglé ci dossier yu mag a mag yoo xam ne mu nee na moo ci teg concaan mooy ñu sàccoon ci jamono Ablaye Wade ngay wax te ci mu nguuram ñu topp Ablaye Wade lañ jamono ji nga naan ma lan jamono ji ci naan sunu gaz bi dëkk Géejawaay Alisaan rakki Aliou nee naanul gaz bi waaye benn bu koo xam ne si nii yow doo fonctionnaire doo dara lu dul ab député ñuy sàcc sa kër ay 800 millions kan la loolu loo ko mën a tuddee Farba Ngom ndam lu rëy la am añam nag ak Matam ak lëkku foofu kay moom masha Allah loolu du ndami dara parce que waa Fuuta maanaam ay jàmbaar lañ parce que Serigne Bamba Mbàkke damay seetaan seeni vidéo jàmbaar lañ ay xeexkat lan ay ndaw yu xeex yoo xam ne ay maanaam ndam la fa juddoo nag moom day wane ne moom ba léegi benn bokk yaakaar daf teg tànk parce que bu ci ma ki génn ci élection législative yi moom non am na ay dëkk yoo xam ne gañe nañ ko fa am na ay dëkk yoo xam ne Yewwi gañe nañ ko fa te ko loolu kenn mësu koo xalaat taxawoon nañ fii ne président Ousmane Sonko bu mu dugg ca dëkk ba bi mu duggee ca dëkk ba rek ci la président Ousmane Sonko càcc meek fen yeek ak maanaam wàllu yooyu loolu dafa bari xoolal ku mel ne Bamba Fall avant élection yi Bamba moom nee naa sëñ Bamba desi woon jamono ziyaare ji moom Bamba moom beneen affaire la moom Bamba moom yàq na deru ñëpp la yàqu na deru ñëpp Bamba kay war xoola wax ji mu fi wax te loolu dara tegewu ci dëgg li ma wax jëmale ci pa bi kan Moustapha Diakhaté la xaw ma Moustapha Diakhaté bokkul benn parti Moustapha yenn saa yi wax lu baax ci Sonko musta wax ci lu baax ci Sonko déedéet parce que moom moo digaloon Macky Sall pour mu est-ce que sax mois de mars ci affaire Sonko Adji Sarr bi dëkk boo ko nekkoon di défendre Sonko de man déglu naa ko ay yoon défendre Sonko pourtant nee na ci mag ñi defar réew mi la bokk ci mag ñi gën a yàq réew mi ci la bokk déedéet maa la wax lii amul benn werante su ma la déggee daal léew li nga wax fii mooy maanaam màggati politicien moom nañ ñu abal
nañ ñu abal parce que amuluñ ñu benn njariñ màggati politiciens yi ci boppam ñoom ñoo war a abale réew mi jox ko ndaw yi nga xam ne am nañ yéene defar réew mi ñu defar réew mi. Mandoumbe Diop moom ngeen jàkkaar lool moom ak Mame Mory Seye jotaayu askan wi muy jotaay wi ñu waxtaanee lu jëm si jafe-jafe askan wi Mandoumbe xam naa temps baa ngi dem mais bëgg nañ ko jeexale ci ñaar. néew na lu Ousmane Sonko di wax te tuddul nasaraan de nee na ñoom daal ñoom mu ci réew mi def na ñaawteef yu rëy ci réew mi rey na suñuy maam yàgg na ñoo ngacc ci réew mi di yóbbu te loolu moom daa war a dakk dañ ko war a xoolaat bu baax yow gis-gis boobu daa mel ni dëppoo nga ceeg moom xalaat lool ndax yéen patriote moom Ousmane Sonko wax ngeen ni baax na maanaam bu baaxul sax ngeen ni baax na moom mais lii moom daa mel ni moom sëñ Ousmane du wax lu baaxul moom lu baax rek baax lu mu wax baax na parce que lu muy wax da koy xool lu mu wax da koy xool ba mu baax mu doo ko wax moom du wax lu baaxul bokkut ak ñeneen ñi nasaraan si ngay wax noonu li tardé réew mi ci la bokk parce que bi ñu mayee indépendance ba pare nasaraan su ñuul si ñoo gën a bon waaw nasaraan su ñuul si ñoo gën a bon te fokk ñu dàq leen parce que sama classe gii man damaa gëm sama bopp parce que man tooguma ci bangi tubaab te la ma war a xeex maa ngi koy xeex fa ma war a dem maa ngi fay dem amoo benn complexe parce que man awma complexe parce que buñ juutalaatoon réew buñ defaatoon nii réew mi ne langue wolof mooy langue nationale man intellectuel lay doon waaw wax dëgg yàlla te moom nga sax nag moom nga nii de maanaam fi mu ne nii ñi nga xam ñoom la ñuy woowee intellectuel sax nag bala ñoo wax ak askan wi ci kàllaama wolof la duy ñëw wax ak ñoom suñu lee bëggee lëre tamit dañuy wax ak ñoom ci kàllaama wolof nax leen foofu dem ci kàllaama nasaraan wax waaw loolu kay campagne yi jox na la ci firi kan nga ci gis temps d'antenne mu def ko français wolof léegi li am solo moom mooy nañ dil si waat suñu réew xam li ñu am parce que li ñu am dafa fort parce que nit ki mënta développer ci làkku jàmbur nit ki mënta développer ci xaalisu jàmbur gis nga lu mu jara sa leader nag ngir maanaam ñu gën rëcc ci loxol France jara na ko France ngir ñu des ci loxol France waaye nag ñoom xam nañ ne fi mu ne nii xeex bi moom perte nañ ko parce que la woon Thomas Sankara Patrice Lumumba du Ousmane Sonko de lu tax loolu parce que danoo am ay jàngat yu ñu def ci ñooñu parce que population Burkina bu nu amaatoon Thomas Sankara du doon rëcc de du rëccaat du doon rëcc waa Congo bu nu amaatoon Patrice Lumumba Patrice Lumumba du leen rëcc dëgg la kon pourquoi ñuy am Ousmane Sonko mu nuy rëcc loolu xalaatuñ ko parce que yàgg naa leen a wax Ousmane Sonko du Cheikh Anta Diop Ousmane Sonko du Mamadou Dia parce que Ousmane Sonko dafa am ñu ko protéger ba mu doy sëkk te du ñenn ñu dut ay ndaw yoo xam ne fii lañu juddoo ci réew mi dëkk ci réew mi bokk ci réew mi te fas yéene nag kenn du leen xoqatal ban dellu ginnaaw ci xeex bi nga xam ne dañ koy xeex muy li ñuy xeex ci li may xeex ci réew mi kenn mënuma cee tax a dellu ginnaaw li may xeex ci Daaru Moxti kenn mënuma cee tax a dellu ginnaaw te loolu li ne ci yow moo ne ci patriote yëpp moo ne ci ñëpp parce que kum nekkul doo patriote mais am na loo xam nag ñenn ci askan réew mi ñu ngi koy jàmbal maanaam ku wax ci Ousmane Sonko loo xam ne maanaam waxuwul rek yéen moom di ngeen ko jëflante ak moom lu tax loolu tamit bu ngeen bàyyi nii ñu wax seen xalaat ci Ousmane Sonko comme ni nga mën a wax seen xalaat ci réew mi waaw aayewuñ kenn wax ci xalaat ci Ousmane Sonko waaye boo waxee sa xalaat ci Ousmane Sonko ba pare nun tamit danga ñu wax sa suñu xalaat ci yow te loolu la ñuy def réseaux sociaux ñu bëri ñu ngi koy jàmbal maanaam même bu nit nekk ci plateau sax di wax ci Ousmane Sonko loo xam ne waxuwul dañ koy saaga yooyu tamit yéeme de wala ñu bëri duñ ay patriote ñoom dama ne bari na ñoo xamante si nii ñii saaga duñ ay patriote yi saagawuñu ay nit yoo xam ne ñuy mbubboo ay patriote bokk ci geneen langue gi ñooy def xeet yu mel noonu taboo demee ci waaye ñun li ñuy def ñuy vidéo yi ñuy def bu nit waxee ci Ousmane Sonko ñun dañuy jël saw photo ne ko ràññi wax ci yow kon loolu kon ñun nëbbatuwul te kenn du dem suñu vidéo ba gis ca saaga te lañ koy wax lépp dañ koy assumer fuñ ñu woo it dañ koy waxaat parce que ragaluñ ko mais boo waxee ci Ousmane Sonko ak koo mën a doon laa la wax boo waxee ci Ousmane Sonko 20h naa la tontu patriote yi noonu la ñuy doxee de waaw ñoom moo wax dëgg yàlla virus bi leen dugg ci Ousmane Sonko moom beneen affaire la moom wax dëgg yàlla moo tax buñ ne dañ koy protéger rek maanaam war nañ ko gëm dañ koy yiir ba dara du ko xus gis na sax bu ne manifestation ngeen naan da ngeen dem këram di fanaan pour lan waaw parce que xam nga ak muy dem ñu koy topp di ko gunge ba fi mu jëm buy ñibbiwaat ñu gungewaat ko manifestation gis nañ ngeen def yooyu ñun dañ koy faral di def parce que le 8 lu nga ci jublu noonu waxuma la dem gi sax waaye suñu alal sax dañ koy joxe ngir defar ay affaire waaw loolu dëgg la patriote yi moom kaay di jàppale nit ñi parce que li ko waral
gis nga mbir soo ko amee tam nekk lu fort da nga koy protéger bala koo saay si di jël te maanaam moom patrimoine la yaakaaru ndaw ñi la nit nag bu nekkee patrimoine nekk yaakaaru ndaw ñi yow bu fekkente ne ku bëgg réew mi dangaa war a taxaw protéger kooku ñun ci loolu lañ nekk ñun yàquñu tojuñu li ñu nekk daal mooy sunu leader muy président Ousmane Sonko moom danañ ko protéger ba du nangu benn saay di ñëw di ko ñaaji jàll ba 2024 ñu dugal ko ci palais bi mu jël réew mi redressé ko jaarale ko ci yoon wane défaillant yi wane nafiq yi wane sàcc yi ku ci nekk mu jël la teg la sa place bu ko defee ñu doxal réew mi ci ak njub ba sëñ Mori bu ko doomu ministre bi tooñee bu ko yóbboo ci yoon mu mën a am dëgg ci moom ba sëñ Mori benn waaye dootu taxaw fële ni ko dinaa la tëjlu ba sëñ Mori kenn dootu jël alalam dem ci noonu ëpp ko ab xame ca kaw tax nga jaay ko doole di ko noot ñun ak nootee lañ fi bëgg a jële yow Ousmane Sonko 1960 ba 2022 bi ñu nekk maanaam ñi fi jiitu Macky Sall sax maanaam li ñu yàq ci réew mi daa bari Macky Sall it nee nañu moom ñi ànd li ñu yàq ci réew mi golo yàq ko ci tool loolu nga yaakaar Ousmane Sonko bu ñëwee ci mandat bi nga xam ne dañu koy wàññi yemale ko ci 5 buñ ko wóolu war a joxe ko yeneen 5 muy 10 li fi yàqu ma defal ko fi xaj na fi waaw mën naa am xaju fi waaye dafa am yu am solo yoo xam ne boo ko defaree rek defar gën ak koom bi tamit mi ci réew mi maanaam alal bi nga ko war a defaree nga yaakaar mi ci réew mi alal defaru ko justice ngay defar justice bu baaxee mu fépp baax bu baaxee fépp baax man Ousmane Sonko li ma ko gën a toppe moom mooy justice bi mu defar ko man gis nga am réew gis nga point boobu nga duut noonu boobu mënuñu ko waxtaane sax yaakaar na ci benn waxtu boobu bu ñu ko defaree rek réew mi jag bu ñu ko defaree rek boobu bu ko defaroon Ousmane Sonko nee naa leen suñ ñëwoon lu waay réew mi mu defar ko rek ay mandaam jeex rek réussir na parce que ay téeméeri Ousmane Sonko ñoo ngi fi waaw jërëjëf Mandoumbe Diop moom ngeen xam naa nag wax dëgg yàlla waxtaan wi géej la xam naa ne moom mësuñu woo tàng lépp moom xanaa mus ci tuuti nii rek waaye ñi ngi leen di annoncé tamit ne Mandoumbe gan la fii si émission jotaayu askan wi waaye gan la tamit fii si DNC TV ndax daf fii sax am émission boo xam ni émission lay doon boobu émission nag dinañ ci di waxtaane bépp ponk boobu jàpp ni bii la ca war a waxtaane ca émission boobu loolu ñu leen si bàyyiloo xel bu baax a baax xam naa bés ba dinañu leen ci bàyyiloo xel incha allah topp leen chaîne bi DNC TV mais abonné leen tamit bu baax a baax Mandoumbe ñu ngi lay gërëm bàyyi la nga tàggoo mbokk waaw sëñ Modou xanaa di la sant bu baax di la gërëm ci occasion bii nga ñu may pour ñu mën a waxtaan ak waa réew mi waaye mën a waxtaan ak waa Daaru Muxti kon loolu maa ngi la ci remercier bu baax di la ci sant di la ci gërëm di nuyu bu baax waa Daaru Muxti di nuyu aussi suma yaay di nuyu suma ay mbokk aussi parce que Daaru Muxti dama fa bëri ay mbokk yëpp te wax dëgg yàlla bi ma duggee ci langue yi ñoom ñëpp dañ ne ma xanaa ñu bañ a xam fa nga féete waaye bu ñu xamee fa nga féete foofa la ñuy wateel te yaakaar naa ne bi ñu ko defee xam nañ ne waa Daaru jox nañ ñu bopp te nee nañ ñu waaw léegi nag loolu moom li leen ci wax moom mooy comme ni ko président Ousmane Sonko waxe woon rek wallaahi duñ leen trahir duñ leen masa trahir te lépp lu ñu nekk te intérêt Daaru nekk ci loolu duñ ci dugg wallaahi alazim te combat bii ñu nekk du lenn loo xamante si ni mën nañu cee génne parce que li ñu bëgg moom mooy Daaru Muxti jag Daaru Muxti jag te Daaru Muxti pour mu jag il faut que Sénégal jag te ñun loolu rek moo ñu ñor ci combat bi du leneen parce que comme ni ma ko waxee ñooñu fi jiitu buñ defoon li leen war ñun duñ xala dugg ci politique mais ñàkk a def li leen war jël réew mi di ko saax-saaxee jël commune bi di ko saax-saaxee loolu mu ngi dugal ci jërëjëf Mandoumbe Diop moo doon suñu gan dégg ngeen ko si kaddu yu am solo yi ndaw ñu mel nii la réew mi soxla ngir rek beneen Sénégal bu yees moom la ñu bëgg am beneen xar kanamu réew ndax Sénégal dafa war a doon réew bu siggi si àdduna bi réew bokk si réew bi raw si Afrique lu mën a nekk la ndax fii amul lu fi suñu borom defu si trang am nañu àll bu yaa am nañu ndox bu doy ngelaw bi macha allah
am nañu tamit or fer am zircon am phosphate am fii pétrole ak gaz nee nañu feeñ na si mim réew li nag réew mu ko suñu borom def ak ay ndaw yu am xam-xam te bëri jom man du mel mi exemple la ci ak yeneen i jeune boo xoolee ci patriote yi bari nañ ci nangu nañoo joxe seen doole nangu nañoo joxe tamit seen xam-xam nangu nañoo joxe seen lépp kon nag 2024 patriote yi nee na Ousmane Sonko ci bopp réewu Sénégal lu ngeen gëm la ne ah luñ gëm la jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di dikk daje beneen jotaayu askan wi ak ganeen gan yeneen ponki waxtaan man Ndoumbé Diop moom ak émission beneen lay doon fii si DNC TV ñu ngi leen di gërëm bàyyi leen xel ci li nga xam ne moom moo di jotaayu askan wi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. boo seetaanee vidéo bi noonu nga bës si bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bu ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk